Umayyata mojur Amir. Légi bi lolu amé Darib mojur Umayya Haris moko jur Fihr mojur Haris Nadir Kinanata Khuzaimata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar Muat Adnan. Mais kon dal Seigneur Abbas bo topé askanam da ngay dem ba ci Seydina Muhammad waaw sallallahu alayhi wasallam kon pap cheikh ki moy walu askanam njudbe mais elibani ash-shahid mamam la ci fouta bo tax ñu nan saluma yoro lam tora gede fatumata wadu mi yaayam aladi mudu wadu jur ko nonu la nek momit ci negu xam xam kon tay bo may laaj Seigneur Abbas fan la bok ciosano njam.